barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan di nuyu mbokk yëpp ñaan suñu borom ñaan yëpp yal na ko yàlla nangu te boole ñu ko. mbokk mi laaj julli ci école catholique ak ab église ndax daa dégg ñu ne jumaa yi Masaalikul Jinaan bi ñu koy ubbi am na ci mbokk yoo xam ne ci biir ab église lañ doon jullee. julli ci église bu dee ngànt la dagan na waaw dañuy sib nag julli fa ci sa coobare ama benn ngànt nga taamu dem julli fa loolu sib nañ ko te bu fekkee ne fa nga jullee ci seen laltaay yàlla te mu doon église boo xam ne ña ngi koy jaamu ñoom su boobaa da ngay baamu ci waxtu maanaam dañ ko sib waaye du yàqu julli la bëgg wax donte ki ko def sax def na luñ sib ci leem du yàqu waaye su fekkee ngànt tax ñu julli ci nag boobaa dagan na te mel na ne loolu ñu wax ngànt la woon ndax barab yëpp daa feesoon ba amatuñ fa julli ñooñu ubbil leen te daa mel ne it du jàggee ne biir église ba la waaye day ab miir boo xam ne labbe yi ñoo ko moom waaye du jàggee ne jëmmi bâtiment ba église ba nekk nga xam ne ñooy jaamu foofu la ñu jaamoo waaye day mel ne rek ab pàkk bu ñu miir ci biir pàkk ba nag ab église ne fa bayal booba nag daa mel ne ci fa lañ doon jullee wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kitaab yu te mooy ahlu kitaab ak chrétien wala ab juif bu rendi waaye waxul bismillah ak majusi bu rendi te wax bismillah ndax lekk ko dagan na. majusi yu lu mu rendi medd la mu jeex. kitaab yu nag ci mazhab Imam Malik liñ sart ci rendeem mooy na rendil boppam lam rendi na doon loo xam ne dagan na mu lekk ko ci moom ci diineem te rendi lu ko ab xiram bu ci dajee rek bu rendee lam rendi julli sañ na ko lekk wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dox mbokk luy àtteem ndax farata la ndax daa dégg nee na borom xam-xam bu wax ne dog mbokk lañu tere kon boo toogee te dogoo ko rek defoo lu aay. waaw jokku mbokk moom farata la bu gën a jege gën a nekk farata. ñàkk a jokk nag ak dog la ndax ñaar yooyu fi jokk ak dog ñoo fi amul lu ne ci diggante bi mbokk gi moom da nga koy jokk maa nga dog ko jokk mbokk nag ay anam yu bari la dox seeti sa mbokk ci la waaye am na yeneen anam yu mën a jokki mbokk fexe ba réeréewu sa mbokk li war sa diggante moom nga di ko def loolu jokk la nit ki mën naa soree ba teewut mu jokk mbokkam waaye tamit su jamono yi nga xam ne jumtuwaay jokkoo yi bari na kon jokk ak mbokk farata la dog ko dafa xaraam bokk ci bakkaar yi ma gis sax nag duñu wax nag ne diggante dog ak jokk daa am leen lu fi am moom da ngay jokk mbaa nga dog ku jokkul dog na ñaar yi ñoo am waaye wax ne toog naa jokkuma ko waaye doguma ko loolu mënu su ko xam waaw ak mbokk dañ koy boo ko jokkul yaa ko dëkk ndax boo ko jokkul mu taxaw te bu taxawee kon dog nga ko kon du ñaar yoo xam ne daa am lu ne ci diggante bi koo xam ne jokku ko waaye dogu ko waaw ku jokkul dogu na ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku ne ci barab du jaay waaye moom dong moo fa nekk nee na bu julli jotee lu mel ne tisbaar nee na bu tëjee client yi dañ fay nekk te bu tëjul ndax day tëj julli ji wala mën naa toog ba bu wàccee door a julli. waaw li gën de moom mu julli ci bopp waxtu waaye fii ak waxtaan mi jeexut moom fu mu fi julli baax na doon bopp waxtu way gën am maa nag wéy di jaay ba waxtaan mi jeex mu door a julli moom loolu daganut ndax joxe àq yàlla ji moo gën a yey te sëriñ mag bi radiyallahu daa waxoon ne ku julli dox sa digganteeg say soxla da nga jariñu ci julli nga jariñ ci soxla yi waaye ku soxla yi dox sa digganteeg julli doo jariñ ci dara ci ñaar yooyu kon bu julli jotee na tëj bu mënta am ku ko fa nekk ba julli ndax julli yàggut te boobu muy tëj joxe farata yàlla ji mën naa tax lépp lu mu jaayati mu barkeel waaye bëgg a jaay ba tax tëjut ba julli nga romb ko mën naa tax lu mu jaayit du barkeel wallahu taala alam. mbokk muy laaj nee na ku doon julli ba mu yàgg ab xale ñëw gaanuwaay ci yéreem yim sol wala ci sajaada bi muy jullee nu muy def. waaw bu fekkee ne day waxtu wa yaatu na te mën koo dindi nga xam ne ndox mu ko dindee wala mu wut leneen am na day dagg julli ga bu waxtu waxatee nag ba nga xam ne bu doon dagg julli gi ngir soppi ko waxtu wi raw ko wala xam na ne bu daggee julli gi it ndox moom fóote amu fi wala amut lu mu dindee sobe si daal su boobaa day àggali julli wallahu taala alam.
mbokk mi laaj nee na dañoo wax ne naafila ak bëccëg dañ koy yalu naafila guddi ñu di ko béral mu gis nag ne naafila yi topp ci julli timis ñaar rakka wala juróom-benn ñu bari nit ñi dañ koy yalu mu laaj ba xam yalu gi ak béral gi lu gën. waaw noonu mu ko waxee la julle guddi naafila guddi yi béral moo ci gën waaye sañis na ko yalu nag naafila ak bëccëg nag bu amul te xutba moom itam dañ koy yalu kon ñaar rakka yooyu ñu julli ginnaaw timis ci naafilay guddi la bokk kon béral gi moo gën waaye sañis na ko yalu yi nag wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa dox diir bi nga xam ne ku ko dox sañ a wàññi julli mu ne waaye moom nag bi muy tàmbali yéene wutoon mu laaj ba xam ndax yéene wàññi ci booy tàmbali tukki ab sart la ci war a déedéet yéene sart la ci booy kabar nga yéene wàññi ki yéene matal moom ci kabar gën buy kabar kooku daa war a matal waaye lii tax ñu wàññi julli moom sart yi daje ci mooy mat masaafatul xasri te tukki bi du tukki bu dagan su boobaa nag moom wàññi julli sunna la moo xam ba ngay tàmbali yéene woon nga ko wala yéene woo ko waaw waaye julli gi moom boo koy kabar moom da nga koy yéene wàññi door sañ a wàññi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bu ñuy noddu fekk la nga yor jukkib alxuraan di jàng wala ngay jàng xasida wala yu mel noonu ndax da nga ko war a bàyyi te déglu noddu gi wala sañ ngaa wéy wala waxat la ñuy sere wala daal luy àtt bi yooyu. noddu de dañoo santaane buñ koy def yow miy dégg nodd gi ngay nettali li noddukat bi wax mais nga ànd ak noddukat bi lu mu wax nga wax ko xëy na da koy wax ci kaw moom yow nga wax ko dànk loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko digle moo tax borom xam-xam dañuy wax ne ku doon jàng alxuraan sax bu nodd gi ñëwee dañuy bëgg nga dagg njàng mi def ndigal lee su ko defee wéy ci li nga doon def ndax du ko yàq mën ngaa taxaw bu nodd yàggut noddukat bi lu mu wax nga wax ko bu noppee ñaan gi ci war a teg nga teg ko ci wéyal sam njàng su ko defee ñaari yiw yëpp nga am leen loolu nag lu ñu sopp la ci mazhabu yow Malik ak ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettali ak nodd dañ koo sopp wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne dañuy dem ci ay chrétien di fa faju te doy hôpital maanaam daal ay njabar la ni mu waxee daal moo ko déggee ay jabar lañ yoo xam ne ay chrétien lañ jabar bu doon julli sax bu tuddoon ne julli sax dem ci daganut rawatina bu dee yéefar wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa am kër gum jëndoon waaye nee na jënd ko ngir dëkk ca muy laaj ba xam ndax kër googu asaka dana ko ci war wala déet. kër ci bagage yi la bokk li ñu tuddee ay marchandise nag li tax asaka war ci mooy yéene ca commerce bu fekkee da koo jënd ngir bëgg koo jaayaat nga xam ne fi mu ne nii marchandise la moo xam ne day wari client su amee client jaay suba marchandise la comme marchandise yi ku yor boutique bu at mi day xayma marchandise ma boole ko li nga yor ci xaalis génne ko asaka bu fekkee nag da koo jënd rek ngir denc ko alalam kooku asaka du ci war ndax du marchandise moo xam ne commerce ko tax a jóg su ko defee nag saa bu jaayee kër ga njëgg da koy denc at asaka du ko ca war waaye bu jàppee nag ne marchandise la fi mu ne nii da ko yéenee jaay nga xam ne marchandise la mi ngi wër client pour jaay ko su waa léegi marchandise nag saa bu waxtu asaka jotee booy xayma say bagage da nga koy xayma waale boole ko li nga am ci alal nu mu toll nga génneel ko asaka mooy xool nag ba xam bu jàppee ni marchandise la fi mu ne dafa wax na ci wax ji ne su ma gisoon prix jaay kon day mel ni marchandise la ko jàppee man naa ma ngi wër client kon su gisee jaay suba nag marchandise la ci marchandise yi kon at mu jot saa buy xayma war ay bagage am war na koo xayma wala su jàppoon nag da koy denc ci alalam waaye jublu koo jaay xëy na nag dee ba ci kanam soxla dab ko wala leneen mu door koo jaay waaye jamono yi ñu ko denc moom amut yéene jaay ko su boobaa moom alal la joo xam ne bagage la te commerce tax koo jóg li ñuy tuddee xëñ ya ci lay dugg waaye ni mu waxee nii day mel ni marchandise la ko jàppee bu amee client jaay ko kon jàpp ne bu at mi dee buy génne asaka war naa boole ci li muy xayma waale nu njëgg a toll